أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي أتو مبي أمر جو مبكي جلدي مبكي باس باسي خيط رسول الله صلى الله عليه وسلم نيلين دينيو دلين واتشي سيسان واتشواي دينيان الله سبحانه وتعالى ودفن التوفيق دفن التيسير أن لنو الله سبحانه وتعالى خيطان سيو بجنجر منيم أن لنو برامي سبحانه وتعالى صارين جيو شيطان تي نيجي فسيني عند أجيين si dundu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dundu rasulullah sallallahu alaihi wasallam borom pass pass bi munu karere rafetal dundam ndax desul gestu dundu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir netti rek ay xew xewu tarikh xew xewu jamono waye bokk na ci njeri ñi nga xamni bi ne des na ko goob ci dundu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam moy xam wala nga am benn idée bu wir ci haqiqatul islamiyya ci lan moy diine l'islam nga xam principe yi xam atté yi xam dogal yi teureul yi nekk ci diine l'islam doomu adama bi munu ko xam reere dundu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon bo jange dundu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam da nga ci xam haqiqatul islam bo jange siram dana tax nga xam kan moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci hayat ci dundam ci ay jaar jaaram dëng gis timit né dafa nekk benn aqari benn héro bu amul ko mas amul ko den ndo mom rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy masalul a'la moy exemple bi gëna kawé bodul dendalé ak lén ata da ngay gis borom bi subhanahu wa ta'ala muni wax si suratu ahzab لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة نكن نيلن سي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سونو سانغ بن اكزامبل بن رويواي بويو رويواي بو رافيت رويواي بو مات جانغ دوندو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دنا تاخ نو خام تيري الله سبحانه وتعالى القران الكريم نو ام بن فه بو وير si al-Qur'an al-Karim inga Aisha radiyallahu anha banu kay la jikko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fane won khuluqu al-Qur'an kon rasulullah sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamni ki ni monu jang monu appliquer al-Qur'an al-Karim al-Qur'an bu non dox ci kaw souf kon bo beugé am ben saqafa nga am ben digine bu wër ci alquranul karim da ngay jang dundu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam si ngay xam l'islam si walu pass pass xam l'islam si ahkamam si ay atem xam timit jikko yi yiw yi nga xani bine mom la allah subhanahu wa ta'ala gërem sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ko fekk mu nek mom moy muallimul akbar jangale kat bu mag budillahi bir
bude ci walu yar da nga fekk mu nek ci ben exemple mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam jang dundum dana tax nga xam société islamique lan la lan moy ay taxaway dana tax tay nga mëna am ben exemple ci walu kër nan la julit bi wara tundé ak njabotam buré walu yoru réew da nga ci am exemple walu siyasi yi yépp ay ñëriñ la yu nga xamni bi ni ñëriñ yi jam bi julit bi daf kay jëlé ci dundu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon yi ay ñëriñ la yu nga xamni bi ni war na tax ku nekk nga itté wo dundu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah ne ñuy xol askanam menes naka xaj ñetti patch danañ fekk ben patch juzun ittafaqa ala sihhatihi ahlus sirah wal ansar ben patch bu nga xani bi ni ne da ngay fekk ñi seen xam xam match ci walu sirah match ke ci walu askan den ci depo do ci fekk wuti ci seen biir patch bu ñëk bobu ci askanam moy la doore ci mom ba ci aduna wa huwa ila aduna koku depo nga fay fekk ci ñepp ñi nga xani bi ni seen xam xam dafa match ci walu sirah ci walu askan ginaaw lol timi da nga fekk benen patch ñaarelu patch bi amna ci depo amna ci wuté ci limu mam yi wuté mën na ci am turu mam yi wuté mën na ci am waye depo bi famu nek moy ñepp nangu na ñu né adana bo topi ay mamam ak yoon wo mën ci jaar yaangi téré ji ci ibrahim alayhi salam kon koku moy ñaarelu patch bi moy limu mam yi borom xam xam wuté nañ ci turu mam yi da nga fekk borom xam xam yi wuté ci waye nak ñepp and nañu depo ni adana yoon wo mën ci jaar nga top ay mamam ma ngay téré ji ci ibrahim alayhi salam ñettelu patch bi li wërul mo ci gëna bari wo wo ma fokk ibrahim ila adam alayhi assalam da ka dene si ibrahim ba si adam ñay top askanu sayyidina muhammad si walu wo la ni wax li gëna wëri di mo fa upp rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa akramu khalqillah wa afdalu rasulihi wa khatimu anbiyaihi li yalla bind mo ci gëna tet li yalla yuni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ci gën mom moy mo tej nubuwa yonenti bi moko ndar kep waye lepp lu allah subhanahu wa taala musa yoni jam rek ndar naka kep si yonenti ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam mom huwa muhammad ibn abdullah ibn abd al-muttalib ibn ashim ibn abd al-manaf ibn qusay ibn kilab ibn mura ibn ka'b ibn lu'ay ibn ghalib ibn fihr ibn malik ibn نضر ابن كنانة ابن حزيمة ابن مدركة ابن عياس ابن مضر ابن النضار ابن مهد ابن أدنى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورون تاغ اي مام دي تود اي مام با اكسي ادنان فاليام نده لولو موي لي وير ن ادنان من ذرية اسماعيل ابن ابراهيم عليه السلام باتفاق wérénté amul siné adnan doomu ismaïl ibrahim moy baye
depo da sey am way nak walakin lam yu'raf bidabt adad wala asma' min baynihi wa bayn isma'il alayhi salam way lim ba dox ba ci digante adnan bi isma'il turu mam yi timit wute da sey am da gis nga umar ibn khattab radiyallahu anhu دفع وقت إنما ينتسب إلى أدنان وما فوق ذلك لا ندري ما هو. ونقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أسكنه ونمي أسكنه وسي أدنان وينك لا تجوزك أو أدنان. عمر ابن الخطاب منفوف بلوش خم خم. وين خمنة أدنان مجيء تريجيسي إسماعيل. لا ويسونك إسماعيل. لويس إبراهيم عليه السلام من بريو سيخامها بولي سيوالو واجول مجيجين دنونا نايم موي أمينة بنت وهب ابن عبد المناف ابن زهرة ابن كلاب كلاب وجد الخامس للنبي صلى الله عليه وسلم من جهة أبيه كلاب دنغا فك موي جرو ميلو مامو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولمي سيوالو بايم kon da ngay gis ni fa abuhu wa ummuhu min aslin wahid yajtami'ani fi kilab ay gis ni kon bayam ndem ben ciosan bi la no am da nga dajé ci kilab kilab nak ni nenu mi ngi tuddu hakim amna ñu wax ni mi ngi tuddu urwa nu ne dafa bari lu xane bi def ko don rebbe ay xaj lolo tax mu tuddé ke كلا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لي موي اسكنم سيوالو بايام والو ندايم واي غيسني الله سبحانه وتعالى دافكا سام با دو فك بن غاك سي موم سي اي والو واجورم دو سي تيميت دوندام لابن عباس رضي الله عنه من غير وحني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ولدني من سفاح الجاهلية شيء ما ولدني إلى نكاح الإسلام ومسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بوتوبي أي واجر فنسخي كوريك دغاي فك منك سيبون خاني بني دنوك دغنال سننو دان دغنالي سييسي جامل جوي sen bokk julit may jaw mo doon yëk ci kaddu yi di leen jox dajé inshallah ci kaddu no Allah subhanahu wa ta'ala si benen audio si dundu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yennu yalla defal tawfiq yennu yalla defal taysir lepp lu xamni wax nañ ko mu jub yennaka Allah subhanahu wa ta'ala barkel lepp lu nga xani bindi joomtel wala tarxis yennu Allah subhanahu wa ta'ala jekkel assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.